asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu xam naa ni jamono ji nag fekk na ñu baree ngi Sénégal en vacances wala ñi ngi Gambie wala ñi ngi Afrique képp koo xam ne sama message yaa ngi koy dégg di leen conseiller ni bu fekkente ne yéen a ngi ci auto école yi di def permis wala nekkoogu leen ci waaye seen xel da cee nekk te yàlla dogal mënoo leen dawal mosoo leen dawal oto temps bi ngeen nekk Afrique na ngeen jàng dawal na ngeen dem ci seen mbokk yi wala ci auto école yi fi nekk ñu jàngal leen dawal frais mën naa bañ a bari. te it boo demee Italie boo koy def booy def corso yi li ngay def boobaa bu fekkee jàngoon nga ko Sénégal li ngay def ci cours dawal du bari waaye boo toppee maanaam seen programme ñoom yàkkamti wuñ dara ba pare it cours bu nekk ak li ngay fay mën naa dem yenn saa ba 2000 euros 1500 3000 ça dépend ci nit ki ak capacité bi mu am pour comprendre kon di leen ko conseiller bu baax a baax di wax ni képp koo xam ne heure bi yaa ngi Sénégal wala yaa ngi waaj a dem Sénégal. te fekk yaa ngi def permis wala yaa ngi waaj def permis wala bëgg nga ko defee ci kanam dawal moom fexeel ba jàng ko ci réew mii di Sénégal mooy tax boo delloo Italie boo koy def frais yi bañ a bari incha allah di leen nuyu lu bari di leen ziyaare di leen ñaanal tabaski ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf.